Yes la famille, j'espère que vous allez bien. Alors Prankstar épisode 17 Alburi Mbeur lañu Prankstar. Yéen ñi tamu joon ci bet code promo bi 221M ñu may leen bonus 65000 francs CFA 221M majuscule. Mais Alburi mo dakh sur terre tay la xam lool. Néna la ñun suñu kër bol bu daano ci wañ nga sax day neex loolu temps lay doon. Bol bi sañul genn contre temps. Nani bu genné contre temps ñu jël ko may ko may dé. Zé nu muy def. Bon Alburi ni ngui koy pranké du loolul tay ji ni day ñew niko yobbu envoyer ko ben équipe de comment dire d'interview quoi bo xam dess ni dañ koy interviewé niko ay sosé ñew tiji association tiji télé bu bess té de ce fait dañ nek ci campagne de marketing bi ci kaw lool nonu lañu choisir ay célébrité tay yow gis nañu lamb ji bëgg nañ la trop de ce fait motax ñu ñew ci yow pour wax la lo xam ci télé bi gannaaw ba Alburi néna ay waxam ku ko yaax timis di ngi ko défar gué ci kaw lool non lañuy profito yaax ay waxam parce que boy bi ni lañ koy xalé mané mu ñew mom moy soosé bi nga xamné ci ni déggul olof bu Alburi waxé ndar bu ni Alburi Dakar da wax la waxon amam fenn lo ala bal ko ala aria bal atama lu nga ak mëna fa non aria bal lool manam moy lan manam ngeen bal ko xamul lu mu doon wax man ma doon yaak ay waxam di wax luma neex Alburi waxul lol de manam ci vidéo bi ngeen comprendre ki lepp luma wax ci vidéo bi rek ci cadre vidéo pour merlo Alburi la pour jaxase ko nit ñi mais lepp luma wax sosé du lolou mo nekk ci sosé parce que sosé suñuy fans lañ suñuy mbokk lañ suñuy lepp lañ cadre vidéo bi la nga bëggoon jaaré rek pour manam Alburi mëna xamné légui buñ dawalé lol nonu touti dañuy pause nga expliquer gaay dañuy tok ben 2 heures de temps 3 heures de temps wa mi ngi nonu wa ben pa bo xamanté ci ni wa mom day solo comme sosé péro la yag na ci vidéo boy mi ngi ni ñu solol ko ni culture sosé bi ni ya ma gëna xam père nak moy ñew ne ko da nga yak Alburi ne ko da nga wax ci sosé lo xamanté rafetul wa han père père lo koy wax dum ko wax moy manam lu muy wax ci sosé dafa ko fen répétul jël sa dégu wa mota ma ñew waxone yow li ngay wax wax ci sosé amul légui nak père bu ko waxé lolu ngeen xor réaction Alburi nu muy def ak ki nga xamantene mo doon jema yak ay waxam ak nu muy réagir ak ki nga xamantene mo ñeu andi plainte bi ak suñu journaliste bu re Patricia waaw dañ leen di baye ngeen sirane kamera kasse bi père waxal beng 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 ken ken mais juste leen wax nak reng reng lepp ci kaf fo rer just for love père mara ko just for love légi ñu présentant ñu bari nga bi xalaati rek ñaan pour papa Alburi comme ça nga wax sa xalaati télé bi télé bi télé ka mas la wa mais pour sosé la légui ki ni mom moy traduit parce que dans les noms sosé lañ nara lak sosé la wara wax sosé la wara wax ci télé bi comme ça nit ñi mën di koy suivre di koy top ak initiative bi né ki mo moké traduit parce que ma tamit déguma sosé d'ailleurs duma sosé man may laaj question yi après nga wax mo traduit mo fekk aussi déguma sosé mo tontu sosé oh sosé déguma sosé ba nak la gën xol li après mo tontu day waxum ka né ñu bëggul xam sa xalaat ci télé bi entre no en même temps yow ki di traduit ah télé bi bu né affaire bi ku yokul ya wañi quoi ça des filles de tant surtout médaille la koy doxal voilà comme dial nek na ngeen nek ci mo na ci tare bu bes mo ngi ñaanam fi tare yi mag yi yegg den yegg fa nek ci Casamance nek ci Casamance non non fit sax Casamance ha dem ñaanam dal jam ha ak ako ako mo lo tere mom betiya ako mo soxor tele aya bele fo ni am mene so sa mon mon beti ya ay wala ko de yow ma ne ko di sos mon wax fi luñ la wax lo non li nga wax nga nek di traduire li ngay wax ni man parce que tele bi neena la ci yoon dañu ron lak sos mais comme man deg ma sosé motax ñu bolé mak mom comme yow tam deg sos ko mo deg lu sosé yow ñane ko mëna wax sosé motax yow lo wax ñu def kay reporter d'accord légi buri bi nga dalé commencé bëre ba légui est-ce que dem nga xol sa bokk sosay sa mam sosay wa man taama sama fay dem dama fay dem
wala wër di sacc dal man xamna yoy mom fala do mujjé mais mer en tout cas dal lamb yi mom genn na ma ci yu bare wa amuy ako mon mu ko ku mon mu ko domol betoké até la fa dé amuy rek ako mon mom betiya mon ko mo domolé até la ka fa téne comme demo sa ben mamu sosé mu djém le affaire quoi xiyam ko na xam mo affaire non man mom sëñ bi bo bëggé dégg dé man bala ma wax damay man bala ma agn sax agn tibbu agn ni damay ñaan bu para do agn ñaan sa mamu sosay wala wa du su faible ay dama jollof yi mais plus ci sosay wa mais man damay dem kaadu ma bu bari damay dem kaadu dem ni sa mam sosay ko mon betiya mon ko mo domole ko mon ko domol beto ke atel ga fatende ko mon ko domol beto ke atelonde a djive ama fi wax ko mo wa d'accord li xamal ñay wañi di béré mais ñi nga waxone ci juste sa dernière parole ay wax sa fang si ñi nga xam dañ la bëgg sopp la dulay bëggé machallah di content ci ñëw rek xama nit ñi mom li tax ñu bëgg la yow ya ko woné li tax ñu ball na tim yow ya koy wax aduna amul solo ndax affaire mom lepp lo am rek bakoy titéro nit am na ko mil ci biir suuf kon fi aduna dara jaru ngay noddi sa bop wala ngay ki juste ñun ni lañ mel xawma len wa yeen ma len do gis ya xam rek wala yow mom moy nak sama lepp xam mom jangal ño nek sama lepp juste muñ ñëw rek na ma jugal lamay jug tama don nelaw baay man koor gi damay xëdd tëdd yew ndaw tay yeena tax mu jog xam affaire yoy non la mëna démé dal day bi bëgge ñep état da la xiw wax di mum mom ya moy di gattal ako al mu ko domor beto ke al al mu ko domoro ke da la patende al mom betiya da la patende ñu ngi leen di remercier ci tok bi ngeen tok al goor ngi ni yeen ko don laaj nak mo ngi ni ci commentaire yi xana ngi nak prochainement nak ngeen ñuy soxla comme beul par ñun personnellement ci al goor lañ commencer parce que dañu ne buru ci bi pourquoi pas ñu commencer ci mom ñu ngi leen di remercier merci beaucoup à la prochaine ma fa ma ni xawma le wa ki mo tax
da man dama xif señ bi lay bu nga deg deg da nga per ma taw may wax ba tay dama nañe tay ko duma gay deg tay ko duma amna jota yo xamne taluma man ki mo sax moma ye man ban na ko man port dama xëd te di yew ndom awma ta wax man mo wora dama wax ken dama nakari der ya ngi deg dama bëgg xam lan moy problème man dama ñu teul señ no xam nga man lan la bëgg no xara xam na expliquer ko xamuli problème ki ñu dañu jappé rek mais mo leen def li ngeen def ba rek ñoo bu ñoo def pression OK ki mag la ci def yaa comprendre so say ñoo ci raati na direct ñu ne ki duñ doon wax ñu yoon war ko def ci def so say légui ñu ne ba man la la so li nga wax yow yaa ko xam yaa man na so say yow une chose ken mo tax man demalo ko ma ci côté bob man alof la doon wax ki mo non traduire wa mais lool yeen ñaar la ko non non yeen ñaar yow lima wax mom nga ay mo fa non moy man damay dem damay dalu dem ki yow ki est ce que mo non wax est ce que yow li nga don wax réellement est ce que ki mo non est ce que yow lolou nga don répéter yow non le problème ané ki la na la xam ki dégg na olof nga dama dégg na olof kay mo la gëna dégg olof mo mo la duñu bolé mo mom la ko nak ay soofé duñu lek ay ñoxi lañu déké mo lañu ay mom lañu réré lolou mo na yow nga dégg olof ñoxi kan mako añé diko réré diko déké lolou lañu xamul fon la né yow ya dégg mo wax ñoxi yow wala ay ki légui non légui xam lu ñu ci affaire légui day yomb journaliste bi lo wax ñu andi ko émission bi direct lañ cey defat ki mom mi fo nga balu wa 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 ñu ngi fi carrément ko waxo lo dégg wala journaliste dégguma sossé dé ki olof la dégg légui lén la dañu bëgg ñu rafétal comme li amna ba paré film bi man waxna ba paré li nga wax ba paré na waxama ko ci wax film bi man agent bi dama insomnie man taluma wax ko dama insomnie insomnie non ni lañ ci yamalé da ngay dulu oh après le problème ané ga ki ni ma problème parce que dégul ci wax yow da ngay dégg wala mo chan problème le problème moy li nga wax moy mais dama ton non non mais dama ba paré non non yow ya la ton sax man ba na xay ci ci paris ni sax dama ko wal mo lol ki mo traduire mo changer wax yi ma da nga non respecter ki limu don wax nga wax yi xamé dégo da nga non carrément dégo yow kay fi yow kay no dafa nang ki day ton da nga def nang ci yow ay wax mais yow la do en fait ki problème mo ma ni ko yaaka yow kon yow lo ci blu yaaka be la yaak sama wax yow ndal la beu mu ne ay bang ko ba ki neena yow yaako wax lolou non dafa nang sen du way way sama sama wax non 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 lo graw ba ak sayyidina muhammad wal takal ba ci wax rek yow tan dafa lo dan non ma defa so ba dem ba fini to ma non ma non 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 c'est pas normal bu pare damay def dok sax ciono gen jour non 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 tini mommi moy lu di yar mom sax ci lu ak lu mën demé yow waro yaakaay waxi jambour yow yow lañ la wax lolou la nga yak waxu jamm c'est pour ça ki mo wax yow di ko defara deug na leg taxal mu defara ko taxawal ciol non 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 taxal mom nak taxal na waxal lepp de rek non non ki deug man ki mo def yow deug na wala deug na deug na ala fay ci lu ma wax non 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 taxal ngir non mal ko ñaan taxawal xam na li ma wax non jarul lolou jarul lolou jarul lolou mal ko ñaan taxawal ngir deug fal wuy ma dama la ko ñaan ni da ngay sa liggey dama ma ma bëgg wax ak mom rek dama and ak mak dama and ak mak mo sa ñu taxaw waxal ñu xamal la man duma wor bu heure bi han waaw nit ñew duma sonal li nga wax yépp deug man ki moma yé tay barki alcorane lén moñu metti wax man ñaari fanagi ni yépp damay xëd te di yew ndaw xamal man taluma yoon non mais yu ñu wuñ fi ñun ay li nga yew ak ñoo ñu dañ la wax li ñu lén moñu metti moy ndik dama xamul ñoo xit nan la ko ni ndik ani rer lool rek moñu metti ñun lool ngay waal waxu mako lool dama alki mo ko ñaan man mako ñaan rek man ki lu wax comme ki lu mu la traduire dara mo ngi jël téléphone mo ngi jël ban airport la ñu ngi jël mo sa ñaar lool nga fa jaar sayyidina muhammad fa wax bu ñu wax amul problème mu ñu ko defal mais taxaw mu defal waal mako non non mo ki lu wax dur mako non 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 ban taxal mu defal ko taxaw am problème gay Non, qui nous a installé, comme nous, on va faire un petit.
mais mom day djegal wala man fekk man wuy ma mom dama wara ñew djegalu fi mok père naño fi djegalu lim wara wax lim wax mo wax mu djegalu non non la taxaw ah dedet parce que pas normal li wam do yor non man kenn la jaxal sax am problème am problème dedet la wax mo wax non may wax rek naño fi djegalu ma man damay dem sama yone top man buguma kuma lool sa wax yow bo yaké sa wax yow la parce que lool duguna en degré bare man dama bëggul mu rafet mo tax ñun dañu defar ko ñun dañu bëggum mu wax légui non defal nang djegalu yow papa yow lan mo fi sétan buguma djegalu lool mo ko bi ma deggul lu muy wax ci soté moma neex mais kan moko wax ki wala ko le lool la bëgg ki moko wax néna ki moko wax lool ki wala la wax tali mo non non roman man néna carré ki lu wax ci bopam mo dul juste ki mo wax mo jax sax mo wax lu amul mais ki non père lim wax yeb ki lim wax yeb kan mo ko man ngi doy xam nga man xam nga man buguma tok waaw ta man yeen mom sawa rek la wax parce que ñom fa ñom duñ sosal ken voilà non mais tafit nik yow ya ni ken du yaa ko xam non ki ki damay bañ père ligéy wa non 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 fatina père li la faté père tu veux abé bi la faté xarmo la gien bi oh père li la faté non yow père blou doron li di nga wax bo mais jaw lim soli mo tax xam rek jaw dañ lay féliciter ana jari merci beaucoup parce que xam affaire yi bon ya tax mu yom quoi c'est grâce à toi mo tax xam ñu parce que dañ leen di sétan sur le net gis nañ complicité bi ngeen am yeena bokku ben trait bi mais xama gis nañ ni comme si c'est rien que ni wa mi ay da yeena cool quoi en fait amul ben barrage seen digënde wala gën bi wax albury loy wax gaay prince star japp nañ la loy wax wa koñ lu ben fa nga kenn du ko jeex dafa ngeen leer def cioru ju barki seen luma gëna metti damay dem naari ndox mi alcorane non wax dafa bari albury non luma dégga dé dafa bari non démé non dina dama xif mais yo da nga ragalon pa bi la lolo yo dama yak sama koor non bu yak sa koor mais albury waxala gaay na nga wax xam sa koor pa bi yo bi gisé pa bi lo gis quoi ak lo genre non père xama rek ak nim ñëwé ni man ma japp nak mara yoy la xama tañi buñu bi yaa ci aru maraay non non tañi buñu xasse jaafu duñ baay mënela la yaax leg mo tax xama jusu man négocier quoi te boy nga bu ko yaax la bu sa no man négocier mais ki mo amone ko ki bu won ma baayone dina defara ko jël ko mo faal ndo ko jël ba ki su ngeen ma baayoon bala ando ko jor dina defalaat wax looy wax sa fancy combat bi xam nga combat bi waaja la tey gaaya le 15 mai albury am na combat di wo gaay yeb ñu japp ci wa grand bi jollof parcel padwa supreme di wo ñep wa kaolax di wo amet nya seri salima di wo yusufa nya aliouja di wo ñep wa noel dien waay xala fan sing ci gaay gëna bari nak manjala dégg ha bilay wallahi wa dama na ngi ko ron ko koor gi yaq momu gëna met de mi ngay wo gan ci am ma ngi tok manako nekkuñu nga nan ko wa anaze ba ma ngi ci yow ba ma ngi déggante ak jaw albu yalla yalla may ndam sa combat dégg nga beng beng keng keng reng reng braque wa albu yow xamo jigen da nga bi yersi balay ba tay yaay ver raxas dent lave tay gen raxas dent gen tay don gen de gen de me
Merci beaucoup.